أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal mboole mbokk yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret en wolof di seen boo xam ne dara taxu kaa jóg lu dut lenn ci njariñ yi nga xam ne xamu leen ko woon mu leen koy indil benn par benn tey nag dañ leen fas yéene indil benn secret boo xam ne secret basmala la waaye mi ngi jëm ci wàllu tasxiir muy nit koo xam ne da nga soxla ci moom dara bu ko defee nii ñu koy waxee rek incha allahu rabbi suñ borom mën na jàppandal loola bu baax a baax xanaa bala ñuy gën a sori ci secret bi rek dañuy defati ab fàttali bu gàtt rek ci mbokk yi nga xam ne ñoom bu jee ñëw koo xam ne abonné koo ci seen bi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom lu mu gën a yaatoo rek ci la gëne di wax mbokk yi nga xam ne dañoo bëgg a def loolu listixaar dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi boo ñu contacté ci numéro bi muy 77 684 28 28 des na defal listixaar gu leer nañ incha allah rabbi waaw mbokk yi secret bi bu fekkee ne da nga kaa bëgg a jëfandikoo da ngay bind bisimillahi rahmaani rahim nga ubbi miim yëpp dugal ci biir bisimillahi rahmaani rahim baatu ximaar nga ubbi miim yi boo noppee nga jël turu ka nga xam ne moom nga bëgg a tasxiir def ci biir boo noppee nga wut barab bu diis nga saf ko fa boo noppee pendant fukki fan ak benn bis bi set da ngay wernu bismillahi rahmaani rahim 249 incha allah rabbi suñ borom dina la tàggatal kooka bu baax a baax naa kon lii mooy secret bi nga xam ne indi nañ la doon ko tey di leen wax ne bu leen fàtte nag di abonné tey gën a partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ñuy dugal ci seen vidéo yi njëriñ kese la wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu